la muy def na ko def ngir mooy loolu ñu tuddee ixlaas. nga xam ne gannaaw du ca làq ak puukarewu wala gis boppam jàpp na moo gën nit ñi gannaaw am na xaalis daal moo leen féete kaw ba ñu yoqamti ko wala muy yàq ci kaw suuf si wala muy rëy rëylu su ma waxoon ci xaq Xaaruna wala tabxil fasaada fil ardi inna laa yuhibbul mufsidiin bul yàq bul jéem a yàq suuf si ndax yàlla bëggut ñu yàq. war naa itam yéene ci commerce moom muy commerce war na caa yéene mooy doylu mën a am lum jàpp ba du soxlaal kenn dara du tàllal kenn loxo wala muy sonal kenn loolu mooy jublu gu njëkk gi. mu nga xam ne du laal itam du laal lu xaram mu ci lu xaram. jublu ñaareel gi mooy mu jublu ci dimbandikoo ca ba mën a jaamu yàlla. danga koy aj jaamu yàlla mooy dama bëgg am kon lu ma jàpp ba mën a jaamu yàlla. ba ca topp mooy mu jublu ca saa bu ci xaq yàlla ajoo maanaam saa bu demee ba am lu mat nisaab muy génne xaq yàlla di ko jox ñu ko moom. ba ko ñeenteel na ci jublu jariñ bindeef yi gannaaw bu jariñoo ba noppi. su ma wax ne ca xaq Xaaruna wabtaxi fi ma aataaka allaahu daara laaxirata li la yàlla jox ci wërsëg jox la ko ci moye ci kàttan cim xel nang ci faggu lu jagal sa kërug àllaaxira mooy nang ci jaamu yàlla. loolu la shaari ba tënkoon ci wenn bayit mooy yi kiy jaay war a fas ci njalbeen mooy talabu xillin wa adaau mulzami awnun ala taati nafu muslimi. talabu xillin mooy day fas yéene la muy sàkk doon lu lew sàkk ko ci anam gu lew mooy tax la nga ci am lew. wa adaa mulzami mooy su ca àq yàlla waree bu dee ba am nisaab xaq yàlla ji muy asaka na ko génne jox ko ñu ko moom. awnun ala taati mooy na ci jublu dimbandi ko ngir mën a topp yàlla. nafu muslim mooy mu jariñ ci julli ñi nag. saayir bu dafa woon ne ki am pas-pas yi ci buy tam nga xam ne dafa tàmbali liggéey am ñeenti pas-pas yi neen am na lu ci suñu bon di fay la mu ko ci fay mooy wa may yakun kada yakun kalaamuhu kad dikri mislu naflihi manaamuhu wal xarakaatu minhu kal jihaadi wala saatin bi kal jamaadi. nee na ki am pas-pas yi buy waxante ci liggéey ba muy liggéey bu dee commerçant bi buy waxanteeg client bi ci waxaale wax ya muy waxanteeg moom dañ ko ci bindal tiyaaba yi ko yor kursam di tudd yàlla. bu dee nag xarakaat yi muy yëngatu yi yëkkati marchandise mi teg fii peese nangu xaalis bi yépp xarakaat yooyu dañ koy bindal tiyaaba yi ko ne ci biir toor xale di jihaat yoon yàlla. loolu màgg la su ngoon jotee mu sonn ni xën nag ni ñu bind ko tiyaaba yi ko taxaw fanaan ni daal la. waaye ka am yéene yooyu nag la wax ne mooy am lii ka am pas-pas yooyu ci biy tàmbali moo tax yéene ju am solo la. kon war naa dimbali ko alal war naa dimbali ci alal jooju faqiir ki nga xam ne dafa amul mu di ko ci dimbali ngir yàlla ak borom ko aajowoo rawati nag say bokk di ci jokk bokk ci di teral say bokk ak di leen sarax ak toppatoo seeni mbir sunu ma ne wa ahsin kama ahsanallahu ilayk na nga rafetal ni yàlla rafetal jëme ci yow. rafetal nag mooy toppatoo say mbokk ci la bokk toppatoo jirim ya toppatoo taxawu leen ci fànn yëpp. yéen ñi ànd sunu Maalik wax ne yàlla ko yàlla gërëm mu ne ko ñu wax Abu Talha bokk ci ansaar yi ci Madina dafa bokkoon ci ñi ëpp alal ci Madina waaye nag alal yi mu amoon nag bi ko ci gënaloon mooy tool bu mu amoon bu ñu tuddee bi raxaat ci jàkkaarloog jumaay Madina neen alal lépp tool boobu moo ko ci gënaloon. neen tool ba yun saas daan dafa dugg léeg-léeg dafa daan ci ndox mu neex ma fa nekk. neen Anas nag bi nga xamee ne suñu ba wàcce na aaye lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun mooy du ngeen am njëkk du ngeen am lu baax loolu da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg wala ca la ngeen bëgg
Abu Talha dafa ñëw ci Yonent saa sallam ne ko yaa rasulallah inna Allah tabaraka wa taala yaqulu lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wa inna ahabba amwaali ilayya biraha wa innaha sadaqatun lillahi arju birraha wa zuhraha indallahi fa naha ya rasulallah haythu araka Allah. dafa ñëw ci Yonent ne ko ya rasulallah suñu borom kat daa wax ne du ngeen am njëkk ak yiw lu da ngeen a joxe ci li ngeen bëgg man li ma gën a bëgg ci samay alal mooy biraha. tey jii nag saraxe naa ko ci yoonu yàlla ndax dama yaakaar yiwu yàlla ak njëkkam aku dencam fa yàlla ak ndàmbam fa yàlla subhaanahu wa taala kon teg ko xoolal fu la yàlla won rek nga defaalal ji yow yent bi salaa sallam ne ko yoon saa su ne ko baxin dalika maa doon raabix waxaat sami'tu maa xulta wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin indi saa ne est-ce ndaw alal ju tanawu ni ko waaye li ma gis nag mooy nga def ko ci say mbokk. Abu Talha daal koy séddale ay mbokkam ay jege ñaaleem ak i doomi nijaayam ak ay doomi baayam ak ay doomi nijaayam yëpp ay bokkam yëpp daal mu séddale leen ko. kon ci gis ne kon am na solo lool yow mi liggéey ba am alal nga di ca def ci yoonu yàlla lu jam solo la mooy teggin bu njëkk mooy bi njëkk ci loo xam ne commerçant waru ko umpale. ñaareel bi ci loo xam ne commerçant war na koo xam te sàmmante moom mooy alxuluxul xasan war naa fexe ba jikkoom rafet. bu nee jikko ji rafet nag mooy commerçant bi takkaayu dëggal sidq ak sidqul amaana na doon ku dëggu koo xam ne lu muy wax dëgg lay doon na doon ku wóor koo xam ne du nax mukk ka muy jaay du ca wor du ca fen du yii yëpp moytu ko ndax la salaasam waxoon ne taajiru saduqul amin ma an nabiina wa siddiqina wa shuhada wa saalihin. commerçant su dëggalee kan lépp lu muy wax dëgg lay doon lu muy jëf dëgg lay doon ba noppi doon ko wóor nekk amin ëllëg su dekkee yonente yi lay àndal ak ñu dëggal ña ak shuhadaaw ya ña seyt yoonu yàlla ak gaa yu baax ya. kon commerçant bi war naa nekk ko doylu sori ak bëgge baaxut. anu suñ maali solo radiyallaahu anhu wax ne yéen saa sama wax ne salaasun muhlikaatun wala salaasunul muhlikaat shuhhu muta'in wa hawun muttaba wa ijaabul mar'i bi nafsihi minal xuyala. ne ñett dafay alak shuhhu muta'in mooy nay gu tar lool bëgge nay gu tar ba mu ëpp loolu baaxut. ñaari mooy topp sa bànneex nga xam ne loo gis rek jàpp lu la neex rek fa la neex jaar topp sa bànneex ak sa bakkan. ak itam nag bëgg àdduna gis sa bopp foo toog fu ne ràññu ko fa nee na yooyu dafay alage. war naa itam doon kuy matal kóllëre koo xam ne lu mu wax du dañ muy jox xaq yi kenn ko nag xaq ñoom seq yow mu matal ko sëgg. sunu yaay si am no aw foo bi nu uquud na ngeen matal pas-pas yi ngeen di fas ak nit muy kóllëre muy leneen. war na itam rafetal nu muy faye ak nu muy sàkkoo na muy faye ak na muy sàkkoo yépp na ko rafetal tamit mu nekk ku ubbi ku yaatu ku neex a jëflanteel ci njaay moom ci njaay ak njëndam nga xam ne du jar du wor du lal ay pexe du dóor ay martu du teg ay diil du ca la muy jaay du ca la muy jënd. jële Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne rahimallahu rajulan samhan ida baa wa isastara wa isaqtada. yàlla yërëm na wala yàlla na yàlla yërëm waa ju baax ji nga xam ne dafay rafetal ci buy jënd ak buy jaay ak buy jëflante ci wàllu bor bi fayu nga xam ne waxtu nekk da ci lu ñu tuddee samaaxa daf koy am
ñetteel ba ci li commerçant war a xam te war koo sàmmonteek mooy muwalaatul mu'miniin. alal force la, alal doole la, kàttan la ju yàlla dénk ab jaamam ngir xool ko nag ba xam nan la cay def. bu soobee sunu borom mu nocc ko ci moom wala xasaani samaawaati wal ardi walaakinna munaafiqiina laa yafqahuun. yàlla moom moo dem magasin yi ci ko magasin yi ci kaw suuf yëpp, ndax lu bari magasin la yi ci kaw suuf yi ci asamaan yëpp yàlla ko moom, waaye naafiqiina du ñu xam loolu. wax na ci commerçant bi nag mu tàggat alalam ci dëgëral économie jullit yi ca la ko yàlla digal ak nam ko digale, muy tàggat alalam ci dëgëral économie jullit ñi, rafetal seeni dund, rafetal seeni maage. loolu dafa bokk ci mataluk muwaalatu muslim, maanaam rafetal si diggante ak jullit ñi. ndax su ma nee na wal mu'minuuna ba'duhum awliyaa'u ba'd wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. ñu gëm yàlla ci góor yi jigéen ñenn ña ñooy doon kilifa ñi ca des. kon ci kaw loolu dagan ci commerçant bi mu yóbbu àllam ci banque yéefar yi, ndax subaa day mi ngi participer ci luy dëgëral économie yéefar yi. su boobaa ma ngi rafetal seeni dund ñoom di yëg seen mustawaab dund. loolu day mel ne kon ci anam gam doxe dafay yóbbu ci seenu yokkanti ko ñoom ci jullit ñi, di leen tiim, di leen doyadal ak di leen toroxal. suba nag ak wor jullit ñi lay teg. kon dafay baax ci commerçant bi mu moytandikoo yu mel noonu, moytandikoo tabbi ci itam doonte jublu ko ci woon itam nañ xam ne doonte jublu ko ci itam du tax mu yàlla ci moom. ba ko ñeental ci yem war a xam te war a sàmmonteeg moom mooy adaaul xuquuq, fexe bay matal xaq yi. day jaadu ci commerçant bi ma xam ne alal jiikat alal yàlla moo ko jox ko soob ci ay jaamam, waaye almalikul xaqiqiyu lil mali innama huwa. yàlla mooy ki moom alal ji dëgg, waaye ndénkaan la ci yow nag, yow jaam bi. ne su ma ne may jox ba sa ku ma soob, mooy su ma jox ba sa ku ko ci ay jaamam, xool itam la ca jaadu mu def ko, ndax yàlla mooy ko xam lépp. su ma dafa def alal ji mu nekk xaq, dafa def ci alal ji àqi keneen, alal ji mu la jox da caa def xaqi keneen. ndiki faqir bi ak miskin bi am nañ ca xaq, am nañ ci sa alal àqi asaka ak leneen lu dul asaka. su ma ne ñi xam ne ñu rënk seen wusaxaal wala si yekkoon sax wala fitata wala fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. ñi nga xam ne dañu am wërsëg ak xaalis rënk ko rek ci seeni compte duñ ko dépassé ci yoonu yàlla, yow Muhammad na nga leen dikk, xam nga mbégte la ko tudd waaye loolu du mbégte, fa bashiruhum bi azabin alim. na nga leen xamal ne mbugal mu metti ma nga leen di xaar. kon dëgganul ci commerçant bi muy lal ay pexe ci asaka ngir bañ koo joxe wala ngir néewal ko mbaa yu ni demee. war naa jox te ñu koy liggéeyal seen payoor saa su weer dee. emploi yi mu jël ñu koy liggéeyal saa bu weer dee balaa la 5 ñoo ñëpp na leen fay seen xaalis. ñeen ci Abdullah ibn Umar daal wax ne yoon saa si ne woon na utul ajira ajrahu qabla ay faraqu, ki lay liggéeyal ba noppi balaa u ñaqama fendi nanga ko fay xàqam. comme war na leen fay seeni salaire mu ma sëkk itam bañ caa wàññi dara wala mu cee dagg dara ci lu du xàqi sharia. na mel ne kenn ci ñett ña nga xam ne dañoo duggoon ci am xunti taw daju mag xawi ko ca kaw ñëw bu ci buntu pax mu sakk buntu ba nag amuñu fu jaar génn. bañ ne kenn ku nekk def tawassul ci jëf ju baax ju defoon. am na ca koo xam ne moom lam tawassul mooy dama mas a jël ay surga bañ ma liggéey ba liggéey bi napp ma fay ñëpp ba mu des kenn, moom daa jekki-jekki dem te yëgu ma kañ la dem.
waaye la ma ko waroon a faye ma téyel ko di ko ci liggéeyal jënd ci ay gàtt gu mel na di ko yar ba mujj nag ma am gétt gu mag a mag a mag a mag goo xam ne ci diggante ay nag ay xar ak bëy lu ne bañ demee lu yàgg mu jekk-jekk na dareet ne ma yaa Abdallahi jox ma sama li fa amoon jox ma sama alal yaa Abdallahi addi ilayya ajri jox ma sama payoor nee na ma ne ko kullu ma tara min ajrika lii nga fi gis lépp ci ay giléem ak i nag ak xar lépp yaa ko moom mu ne ko bàyyil sa farce yi nga may farce waaye bu ma tooñ mu ne ko walaay tooñu ma la de lépp yaa ko moom de ngeen mu dal di jiital lépp yóbbu bàyyiwu fa dara mu ne yow sunu borom su fekkee la ba ma koy def yàlla dong nga taxoon génn ñu jafe-jafe yi nekk xeer wa dal ne diis topp ñu génn kon da cee tegtal ne kon am na solo lool fexe ba sàmmonteeg àqi ji lay liggéeyal nga matul ko sëkk loolu commissaire bon na koo xam te sàmmonteeg moom ak itam bañ leen caa sonal nag bañ leen caa dawloo maanaam amee ko xaq di ko dawloo tey ëllëg suba ngoon loolu baaxut salaasu ne woon na matalul ghaniyi zulmun maanaam ki mën a fay am lu mu faye ba noppi nag di dawloo kam war a fay ne loolu ak tooñ la te wax na fenn inna zulma zulmaatun yawmal qiyaama neen tooñ ay lëndam rek la ñu bis fenc ittaqu zulma fa inna zulma zulmaatun yawmal qiyaama noonu lañ bëgg it ci commerçant bi itam kon ñim seqal bor ñëpp kon mu deen fay di ko matal juróomeel bi ci yi mu war a xam te sàmmonteeg moom mooy bañ a lor ñeneen nusuus yi fi doon yépp dafay tegtale ci xaraamuk jaay ci kawum njaay ci kaw njaayum keneen ak lu ñu tuddee lixtikaar ak lu ñu tuddee najj ak lu ñu tuddee xarar lixtikaar mooy jënd marchandise mi yomb jënd ci lu bari denc bàyyi ba mu jafe ba kenn amatu ko nga génn ko jaay ko la neex tag ci biir nit ñi najj si leeral naa ko léegi ci gannaaw xarar mooy lu wóor loo xam ne lépp lu wóorut nga xam ne lu ay nax da ca ma nekk rek lu wóorut ci njaay mi lépp lu ci lu wóorut rek dañ koy tere ak jaayuk taax di jaay ab kaw bay on la xaadari lil baadi da koy mën a nax ak yeneen njaay yu demee noonu bokk li nga xam ne dafay tàbb ni ko noonu lépp ci loo xam ne day tàbbal lor ci ñeneen rek dañ la koy tere bayu al araboon nel na bayu al araboon mooy jëndanteeg nit ki maanaam da nga ko jaay da ngay jënd jox xaalis ki ngay jaay yóbbu te saxale ko njaay mi nga ne boo demee ba d'accord ci mu jël njëg gi ca loola nga ko joxoon su d'accord bàyyi delloo la sa xaalis loolu dañ ko tere da xaraam bay on arabun bañ leen dawloo itam waaw yooyu ci lor keneen la bokk dagul ci nit itam muy ñot di njariñal boppam loo xam ne day lor keneen maanaam da ngay dàq sa intérêt waaye intérêt bii nag yow da nga ca lor keneen loolu dañ ko tere mooy itam te dañoo sax ne laa darara wala dirara bul lor bul loru ni ko noonu sharia dafay ni nga xam ne sharia dafay sàmm maslaha maanaam njariñal commerçant bi noonu lay dafay noonu la sàmm njariñal benn commerçant noonu la sàmm itam njariñal kiy jënd ñoom ñëpp seen maslaha sharia daf leen koy sàmmal juróom-benneel bi ci commerçant war a xam te war ko sàmmante moom mooy war naa xam lu ahkaamul muamalat ak tey jëflante yi lu ñuy jàng la dañ ko war a jàng ba xam ko
xam lu àttey jaay ak jënd dafa bokk ci furuudul a'yaan ala tujjaar warugal ci commerçant balaa tàmbali commerce mu jàng ahkaam yi aju ci wàllu jaay jënd ndax nit ku nekk dafa am jaamu yàlla gu yàlla ci moom ci kam laayal mawqi bi ak jamono jamono ji commerçant nag dañoo sàkk ci moom mu jaamoo yàlla ci am commerce am commerce mii mën na caa jaamu yàlla moo tax mënta ñàkk mu xam lu àttey njaay xam lu àttey jënd xam itam àttey riba ak soppax ndiko ya ci aju lépp war na koo jàng ba xam ko ndax mooy tax mu ma sàmmonteeg lañ ko ca sàmmonteeloo lépp ay yu ñëw ci lépp loo xam ne lu ñu aju wala rek lu mu tudd ak lu mu tudd gannaaw sunu diini ji di lislaam nag dafa nekk diini ju matale li kulli manaaxil xayaat ndax na bàyyiwul dara ci li seq dunduk nit ki bu juddoo ba muy faatu laata muy judd sax ak gannaaw bu faatoo lépp sunu diine bàyyiwu ci dara kon xel nanguwut lislaam lu ñu jàngal melow ku dem ci wax wana tuur ndox dama sàmmanteel ku soxla woon ak dem ci woon ak di faj aajo jàngale yooyu yu suuf yooyu ba noppi di bàyyi nag yi ëpp solo ku lislaam bàyyiwul dara lépp la jàngale te yii nag dafa bokk ci ci ëpp solo moo tax kon nag ka cay dugg war na koo jàng ba xam ko te ñëw na ci sari alislam ay dawaabit shar'iyya yoo xam dafa tënk mboolem taamulaat yëpp ay tënk yoo xam dafa mboolem li ñuy jëflante ci xeeti jëflante commerce wala yenn jëflante yëpp lislaam indi na ci ay tomb yoo xam ne ci la ñu tënk yoo xam ne kay jëflante ci anam googa war na ko ràññee bu baax a baax loo tax si Umar ibn Xattaab jamono dadaa tere koy commerce te jàngul àttee commerce am du ko teroon tere bu dog ci xilaafam ndax mën naa tàbbi ci lu xaraam te du ko xam moo tax waaye kii xamut àttee mën naa tàbbi ci lu xaraam te du ko xam tàbbi ci lu xaraam nag day alag ab jullit yàlla ñu ci Yàlla musal te ñoo na wa xusnul maqsadi laa yubarriru suu al fi'l maanaa ñàkk a jublu maanaa def lu baaxut te ñàkk ko ca jublu taxu ko baax ñi nga def ko baaxul waaye jubluwuma ko ci woon ñàkk gaa jublu taxu ko baax kon nag lay tax ñàkk ko ca jublu ba noppi nag mu am nag la koy war mooy ñàkk a xam kon boo ko jàngee loolu doo daal ko lu ñu war a jàng commerce dañ ko jàng kon war na ci commerçant bi mu xam lu jàng àttey commerce xeeti istismar yépp ci lislaam ba nga xam ne la muy lekk du xaraam la muy naan du xaraam la muy sol du xaraam te bu xaraamee rek booy lekk lu xaraam naan du xaraam sol lu xaraam daf lay xañ ijaaba ci say ñaan day tax sunu boom boo ñaani sunu boom du ko nangu jëni ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ayyuhan naasu inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin fa qala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim wa qala ta'ala ya ayyuhal amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum nee na su doon de lim digal dafa ne yéen nit ñi yàlla ko teey la te du nangu lu dul lu teey te su doon dafa digal jullit ñi lim digal yonent ya lépp digal yonent yi moo la digal jullit yi ndax dafa wax ne yéen yonent yi na ngeen lekk ci yu tey yi te ngeen jëf lu baax ndax li ngeen di jëf lépp xam naa ko waxaan yéen ñi gëm yàlla na ngeen lekk tey ci leen yàlla wërsëgal kon lim digal yonent yi moo la digal jullit yi yoon sax daa ci teg ne ar rajulu yutilu safara ash'atha aghyara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram
ghudda bil haram fa anna yustajab li dalik ne su fekkee waaye dafa tàllal ay loxoom nag fagg kawaram jaxasoo fënd tàllal ay loxoom nag yaa rab yoo sun borom te fekk la mu lekk daa xaram la mu naan daa xaram la mu sol dafa xaram la muy dunde di lu xaram kooku ana nan lañ koy nangule mu ne su ko nangul moo tax kon fexe ba te benn dërëm bu xaram képp na ci sa biir alal mën naa yàq lépp kon commerçant war naa fexe ba la muy fàggu mu fàggu ko ci anam gu lew ba lum ca am doon lu ko lew lu sell loo xam ne ëllëg du ko jural benn jafe-jafe ndax bu jàngee àtte yooyu dana ko may mu mën a ñoŋal alalam ndax yàlla amul lenn lum yoonal lu dul ne maslaxam jàmm bi da caa nekk maa lu yàlla yoonul nekk rek njariñeel jàmm bi da caa nekk amul lenn lum tere it illaa wa fiihi mafsadatun la amul lenn lu yàlla tere lu may ba tey lori julli ba lu ko yàq da caa nekk lu yàlla digle lu nekk njariñang ca lum tere lu nekk itam lora nga ca kon da nga def lem digle ngir jot ca njariñ lam ca làq bàyyi lam tere ngir mucc ca lor ja ca làqu ba ca toppaat ci lu jaaykat bu war a bàyyi xel te war ko xam mooy at tabaayu'u fi tayyibaati wal mubaaxaat mu jaayante ci tey yi ak yu dagan yi fa in laa tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiba wax naa ko léegi te yellu ci ab jullit muy jëflanteeg kudul moom ci ay xabaayis yoo xam ne yu baaxut la sun moom nee na wa yuxillu lahum at-tayyibaatu wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'isa dañoo daganal ci ñoom yu tey waaye dañu xaraamal ci ñoom yu bon yi buñ ne at-tayyibaat nag yu tey yi dañ cay limaale lépp loo xam ne buñ ko jaayee dafay laal pas-pas lépp loo xam ne dafay xeeto pas-pas ni ki jaay ay xërëm dafa xaram ci ab jullit jaay lu ñu yatt mu am jëmmi luy dund dafa xaram jaay ko jënd ko lu ci ne xaram na lépp lu ñu rendi ci lu dul yàlla maa ubiha li xayrillaahi day xaram ci ab jullit mu jaay ko mbaa mu jënd ko wala lépp lu ñu rendi te tudduñ ci turu yàlla ni ko noonu dañ cey limaal it lépp luy sobe dafa xaram ñu jaay ko kenn du jaay sobe kenn du ko jënd dafa xaram ci dafa xam sobe ci jëmmam ni ko noonu sàngara ab jullit sañu koo jaay sañu ko jënd mbedd ab jullit sañu koo jaay sañu ko jënd deret ab jullit sañu koo jaay sañu ko jënd yàpp mbaam xooxu noonu ab jullit sañu ko jaay wala mu jënd ko ni ko noonu xaj jullit sañu koo jaay mbaa mu jënd ko jël ni ci abi Juhfa mu wax ne naha nabi sallallahu alayhi wa sallam an samanil kalbi wa samanil dami yéen saa su nee na yéen saa su tere na njëgug xaj ak njëgug deret waaye ñoo yam ci àtte jaay cigarette wala jaay xépp lépp lu xeetoo ak saxar mooy dañoo tere ko jaay suñ ne al mubaaxaat na bu ne yu dagan yi dañ ci limaal lépp loo xam ne dañ ko xaraamal ni ki jumtukaayu musique lu mel ni guitare lu mel ni toxara lu mel ni ak ya dem ne moom yëpp ak ay cassette musique wala ay film yoo xam ne yu ñaaw la film yu ñaaw wala ay photo yu rafle yu ñaaw ak lépp loo xam ne tasaare ñaawteef da ca nekk dafa xaraam ci ab jullit mu jaay ko wala mu jënd ko yooyu ak seeni misaal yëpp dafay araam jaay ko jënd ko juróom-ñett bi ci li commerçant war a bàyyi xel te xam ko te bàyyi ko xel mooy tajannubu akli amwaali naasi bil baatil mooy too lekk alal nit ñi
caag neen suñu borom nee na yéen ñi gëm yàlla bu leen lekk seen alal ci seen biir ci neen lu may dafa nekk commerce maa xam ne ngeen gërëm ilaan takun tijarat an taraadin minkum loolu dafa nekk commerce ba ngeen jëflante yéen ñëpp ngeen gërëm kiy jaay gërëm kiy jënd gërëm waaye bu leen rey seen bopp it ndax yàlla ko leen gërëm la ci loolu lañuy xaraamale rishwa muy ger yenn saa salaam dafa rëbb arrashi wal murtashi kii ger ak kamuy ger kon du daggan ci commerçant muy jox ger kenn ci muwazzafun yi maanaam danga am impôt yoo war a fay kala war a fay nga neexal ko lox day yem ci moom te du la fayu loolu la xaram wala danga joxe neexal loolu beneen commerçant sama commerçant ngir nga topp wala la jëflanteeg mbir mu mën a doon ak lu mën a doon maa ger daal fu mu tuddee ger daal ak lu tax nga joxe ko rek ak anam gu mën a doon lool dafay xaram ci commerçant bi muy kay ger ak kamuy ger ñoom ñaar ñëpp la ñoo tàbb ci rëbbum yàlla xaraama na itam ay pexe tëral ay pexe ak i wor saa sam nee na itaa baañaata foqul laa xilaabata fekk daam am kuñ ko ne moom daal day jaay waaye dañ koy nax rek yéen saa sam woo ko mu ñëw na ko bàyyil njaay mi naka yow mi yàlla yónni man mënuma muñ njaay de mun gannaaw mënoo ko muñ nag del wax laa xilaabat mooy ko jaay ne ko laa xilaabat mooy amul naxante isaa baa ngi taf laa xilaabat kon du daggan nit ki muy lëntal muy réeral jëndkat bi ci marchandise mi wala melokaan wa ay lañ ca war a leer lépp mu am du ko ci nëbbu nga xam ne du daggan ci moom muy soppi lañ ca taf nga soppi ko taf ci leneen waa dat biñ ci taf ne dat sàngam lay primé nga dindi ko bindaat beneen dat taf ko ca te loolu lépp dañ koy gis loolu daa xaram walla nit ki ñëw jënd neel defal ma ci facture bi nangam na xam ne la muy bindi facture bi ak la mu koy jaay bokkut loolu fen la waaye kii jënd ay karo nga xam ne commerçant bi maanaam borom kër ga da ko jox mu jënd karo nga ñëw mu jënd ko nam ne bindal ma ci facture bi nangam nga bindal ko lool te bokkutal lam la jaay loolu daa xaram soppi itam wësna ba la doon kilo nga wàññi ca dara ba dootu mat kilo wala doon bëri nga wàññi ko ba dootu mat xam daal wàññi nga ca dara ba ma tudd la matoon suma way lil mutaffifina lu ñoom li ci su ma di waxal de su ma neen tuskar ñeel na jaaykat yi nga xam ne suñuy peeseel nit su fekkee dañuy jënd yastawfoon dañ koy matal maanaam su li ñëw lu ñuy jënd dañ koy matal sëkk bu idaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun su fekkee dañuy pees lu jëm si ñoom maa dañuy jënd nag maa dañ lay jaay dañ koy pertal maa lañ lay jox du mat moom la leen junj ci gannaaw kon loolu yàlla da caa tëkkoo waylun nag ibnu abbas nee na waylun aw xul la ci jahannam wax ne jahannam joof da koy muslu waylun nee na aw xur la wow mi ngi ci biir jahannam waaye jahannama ci boppam day muslu xur waylu nii jaay nag te di pertal ñooy jaay nee na foofee leen suñu doon waajalal waylun boobu it mooy këru ñi yeex a julli waxtoom weesu waxum ñi bàyyi julli de waaye këru julli ba waxtoom weesu rek muy dooru julli foofu mooy seen kër mat naa bàyyi xel de ni ko noonu riche muy jar li ngay jaay dangay jaay lem sotti ci ndox ngir mu gën a bari ngir bénéfice bu gën a bari am na jamono yu kobali xam nga dangeen ko xam ne jamono yu jaay kobali waaw kobali ab point loon waaye dinaa gis kobali wax nañ maa dañ ci ruyal sondeel ba mu digg ñu jot ko fecc la kobali nga xam ne tuuti ngay kii rek daal la jot sondeel loolu xis la
am naa sama rakk ju doon jënd pataal jaay ko ab saabu jox téléphone mu xool ba mu kii ñu ko jox ak kees mu dem ubbi nekk ab saabu na ci biir kees gi yépp kon ay wor la yoo xam ne mi ngi ko def nag doo ci bàyyi xel waaye lam lay jural ëllëg day jëru ko de saa su ne man ghashana fa laysa minna képp koy wor ci nun di ci def ay njaxas yu ci bokkul kooku bokkul ci nun fa laysa minna mooy bokkul ci nun waa lislaam kon mooy du ab jullit la bëgg a wax rek xaraamal na itam xarar ci njaay mooy lépp lu lënt lu leerut saa su dafa tere naxa bi saa sama an bayil xasooti wa an bayil xarari bayul xasoot mooy dañ daan jaay noo xam ne dangay joxe dara ñu teg marchandise yu bokkut jox la ay xeer nga sànni boo jamee rek yaa moom am ñeen ñu ko defee mbege lañ koy def dañuy teg marchandise yu bokkut teg fii portable teg fii xaalis teg fee lee jox la ak serka nga dawal bu këppoo ci benn rek yaa moom boobu bu këppuwut ci benn nga perte te da nga joxe xaalis bala ngaa kii loolu xeetu kàtt la daa xaram bu njëkk nag xeer lañ doon sànni moo tax mu ne an bay la xasaat njaay ma xam na ngay sànni boo jamee yaa moom boo jamu perte te joxe xaalis ba noppi ni kon njaayum wor njaay mu leerut njaay moo xam ne xamoo luy mën a fu muy mujj wala boog dañu sikk sàkka dana muccam dana yàqu ci misaal dama lay dénk xar mi bu juree nga moom bu juraatee moom ku leen ne dana jur kon da nga bëgg a fay lu amagut loolu xarar la mooy la nga fay leer gut ndax dogu yàlla laaj mooy xamuñ fu muy mujj dañ ko def itam ay cay ginaar dama lay dénk ginaar gi saa bu nenee benn yaa moom bu nenaatee maa moom yu mel noonu loolu dañ ko tere ndax xarar la wala jaayu ëmb ñi jaay danaa gis ñi jaay xar yooyu nu mu tuddati laadum di ko def maanaam xar mi ëmb ñu jaay la ëmb bi mën naa bañu judd mën naa dee ci biir ndey mën naa judd dee lépp lu warul la xamu ko nu mel xamu fu ñu mujj loolu lépp xaral la dañ ko tere bokk na ci xëcc wala nax nit ñëw sa place nga daal ko jox yitti lool daal ko jox mu toog daal ko daal kilim bi daal jënd boisson xelel ko nga xam ne boo ko waxee njëg di ruus la wàññi la nga loolu nga ci jublu loolu daa xaram xam nga ki nga taral dama doon day am mbañam rus boo ko waxee njëg du la mën ne wàññil ma ko yépp ay pexe la yoo xam ne lislaam daf koy bàyyi xel bu baax a baax ni ko noonu jaay loo jotagut du ñaaw léegi la nga jënd marché mu ñëw aseegut nga jaay ko xamoo dana yàqum dit wala danga ci jot ak jaay lu nekkut fi yow ndax réere ga nga ko réere kon loolu ba tey bokk na ci li ñu tere nga xam ne yëpp lépp commerçant war na koo xam xaraam na it an najis wax naa ko léegi ci njaay salaasa neew na sala dafa tere na anin najisi mooy dolli njëgu marchandise mi te ka koy def maanaam jubluwute jënd waaye dafa bëgg rek kay jënd ko lu gën a seer la muy jar dagganut it am ko sa jaay marchandise ñaari yoon danga ko jaay ko jël si ko nga gis ko gën a kuy jaay lu gën a seer loola nga jaay ko maanaam jaay nga ko nit 1000 francs laata nga ko jël si am ko la fay 1500 nga jaay ko te jaan nga kee ba noppi loolu daa xaram xaraam na it lextikaar wax naa ko léegi salaasu nee na laa yaxtakaru illa xaati kenn du lextikaar ku dul ku juum rek ixtikaar wax naa ko léegi mooy jënd marchandise ci waxtu wam yombee denc ko bam seer dem bam manqué ci marché nga kenn amatu ko nga génn ko ma jaay ko loola neex nag takk ci biiru nit ñi loolu lañ ko tere moo xam nag mas ay ñam la lu mel ne caab wala dugub wala yu mel noonu wala ay garab lépp loo xam ne mënta ñàkk li ñu mënta ñàkk la rek di ko aajowoo te mënuñ ko ñàkk
lu may ci coono bu metti metti loolu sañu su caa def lextikaar. araam na jaayante waxtu ajjuma bu ñu xasee nodd gu mujj loo fa jaay te fasuwut lu dul xanaa gone yor bidon ndox di ko jaay juróomi dina ngir ko sa njàpp toj nga jand yar ba dee loolu moom ayut. waaye yow mi jóge ci marché ma ne ma dama julli waaye bàyyi fasu doom muy jaay boo joteel lu mu fa jaay njaay mooy lislaam nangu ko dañ ko war a xaj. da son nen yéen ñi gëm yàlla saa bu ñu noddee woote julli ci bis bu àjjuma façon ila zikrillah wa turul bay'a del na wuy ji turu yàlla te bàyyi njaay ma nag saali xayru lakum in kuntum ta'lamun loolu de moo gën ci yéen su fekkee xam ngeen ko wa turul bay'a la wax na ngeen bàyyi njaay kon loo fa jaayati moo xam da nga koo jaay moo xam na nga bàyyi sa doon ci marché mu toog fa di jaay moo tax waaye fii sax moom am nañ tawféex yi mel na ni bisu àjjuma lañ def mooy seen bisu noppalu nga xam ne commerçant yëpp dañ ci tëj wala ñi ci ubbi it buñ de jaay bu mbir ñu tëj dem julli ji kon loolu tawféex la. waaye bu ñu noddee moom boo xam doo pas-pas jaay ba pas-pas bu ñu fa mën a fas rek pas-pas bu mën a fas rek bu dul njaay it pas-pas boobu maa bépp pas-pas bu ñu xasee nodd àjjuma boobu pas-pas boobu du wér. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon loolu mooy liñ tomb yi ñu waajaloon ngir indi ko ci tomb bi ñu nu jox muy attey njaay ak jënd defe naa lu ci am solo indi nañ ko fi lu ñu fàtte ba àgguñu ci it bu ñu ko laajee insha Allah ñu mën cee indi ay tontu yàlla su ma defal ndimbal ak tawfiq nangul na koor gi ak mboolem nawaafilul xayri ci biiram yépp te yàgg na ko fekkeloo tam ànd ak jàmm tawfiq mucc sunu ma mboolem dimbali ñu ñëpp mboolem defal tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nag nu sunu taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Maam Mor Mbàkke ci waxtaanu bari njariñ bi nga xam ne indil nga ñu ko mu jëm ci wàllum liñ naa al bayon wa shiraaw mooy jënd ak jaay mel ne buñ bàyyi xel waxtaan bu baax a baax xamal nañ ñu lan mooy àttey jaay ban àtte la am wala sax islaam wala alquran leeral nañu ne jëmmi jaaykat lu dagan la wa ahalla llaahu al-bay'a wa harrama riba ba tey ci sunna danañ gis ne jëmmi jaaykat lu dagan la jaam bi di ko def waaye leeral nañu it ci jëmmi jaaykat am na ay ponk muy lan ba ci njëkk mooy ñaar ñiy jaay mooy kiy jaay ak kiy jënd waaw kiy jaay ak kiy jënd wala ak la ñuy jaay ak la ñuy jëndee leeral nañu it lan ci jaay nan lay wére ci lan lay wére leer na wax na ci ay surut yu bëree bëri bokk na ci rek mooy li ngay jaay nga am kàttan pour mën koo jébbale mënoo jébbal waaye mënoo ne kaama jaal am na aw jën ñu ne ana mi ngi ci ndox mi déedéet wala kaama jaal gileem ñu ne ana nga ne ma nga gànnaar déedéet li ngay jaay danga ko man di teewal indi ko ñu mën koo gis. wax na it lu aju ci teggiini jaay ndax teggin moom islaam moom daa jox solo teggin lool muy jikko yu rafet alayhi salaatu wasalaam nee na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq beneen riwaay nee na li utammima saalihal axlaaq ñaar riwaay yépp am na dañ maa yónni day ma ne foofu daa tënk ne dañ maa yónni rek li tax ñu yónni ma rek mooy ma defar jikko yi kon di teggin wala jëfale ay teggin ci nit ki bu dee jaay wala bu dee jënd am na solo lool bokk na ca ci teggin yooyu muy lim mooy nit ki bañ a waxaale mbokkam waaw boo gisee koo xamante ne waxaale na ba waxaale ba dëgër nag foo na fekk waxaale ba dëgër boobaa boo ñëwee moom bul wax toogal na de waaye bu ñëw di waxaale ci kaw waxaaleem bul jaayit ci kaw njaayam sa mbokk nit ki bu dee jaayit bu dee jënd na ca bañ a fen bañ a wax lu dul dëgg
li ngay jaay it na nga ko leeral marchandise mi na nga ko leeral baax a baax ba ñëpp xam ko. ñëw na ci wàllum liñ naan salam, njaayum salam mooy njaay moo xamante ni marchandise ma wala njëg gi teew na waaye marchandise ma ñëwagut. commerçant bi da nga ko jox ne ko bëgg naa ab téléphone amagu ko waaye téléphone ba nga bëgg amee ko nga jox ko 50 000 masalan mu ne bis sàngam boo ñëwee ma joxoo téléphone bi. leer na ci ay ponk am solo ak i ponkam ak i àtteem lu dagan la nag lu dagan la. mu jeexale it ci li nga xamante ni daganut wala jaaykat bi daanaka waru koo réere war na koo xam bu baax a baax muy lan muy nit ki am yéene ju sell yéene ndax innamal a'maalu binniyaati ndax diine daanaka lu ëpp ay ci yéene la tënku kon nit ki bu dee jaay na am yéene ju sell waaye mu am ci ay jikko yu rafet bañ cee def naan xulful waad waaye bañ cee na xadis ba leeraloon ne ayatul munaafiqiina salaasa isa xadasa kasaba wa isa waada axlafa wa isa tumina xaana. kon yooyu bokk na ci ay teggin yi nga xamante ni wala bokk na ci li nga xamante ni kiy jaay waru koo réere. war nay di génnee àqi suñu boroom wala àqi suñu boroom yi nga xamante ni war na koo génne lu mel ne asaka ji wala àqi doomu aadama yi lu mel ne bor yu mu leen amee war na ko ci génne bu baax a baax. waaye bi ci gën a am solo nag mooy mu xam àttey jaay ak àttey jënd waaw loolu moo ci gën a am solo moom nit ki balaa dugg dara wala jullit bi balaa dugg ci lenn war naa xam lan la ci islaam àtte ndax lu dagan la wala lu daganul la. waaye moytu nag it di lekk alal nit ñi ci neen lekk alal nit ñi ci neen comme jaaykat lee rek suratul mutaffifiin ca njëlbeen ga ñu ne ko léegi waylun lil mutaffifiin alladina idaa ktaaluu ala nnaasi yastawfuun waaye nag wa izaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun waaw mu ne tuskere ñeel na ñi nga xamante ni ñoom dañuy def tatfiif mooy ñoom buñ dee jaay wala buñ dee jënd ñoom dañuy bëgg mu mat waaye buñ dee jaay ñeneen nag buñ dee peese wala ñuy natt ñoom day manqué léegi nag dangay gis ci biti yi ñu naan na daanu maa xam na daanu mooy lan na daanu waaw lu wërta daanu na daanu moom bu daanoo réew jën nga àq jàmbur wërta daanu daa war a peese wu balancé wu dara du ëpp morom ji waaye boo nee na daanu rek li ngay peese daanuwut kon yow bu daanoo rek yóbbu nga àqi jàmbur kon noonu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon suñu maam mooy waxtaan wi duñ ci guddal loolu am na solo lool duñ ci nekk di temps di xaat ba far kii ko boo defee ñu fàttali nag ne daara ji comme ni amee waxtaan noonu lay amee ay musaaba saqaafiya boo defee suba ak jàmm insha allah ci àllarba ji danañ fi amal musaabaxatul mutuun matn bi ñuy def musaabaxa mooy aljawharu nafis musaabaxa moom dana nekk ñaari pàcc wala ñaari jongante bu njëkk bi ñu dox ci majlis masaalikul jinaan ak majlis daarul maarif ak majlis Serigne Moustapha Mbay Longoor ak majlis al ulum al islamiya wal insaniya boobu mooy jongante bu njëkk bi. bu ñaareel bi dana dox ci majlisu daarul ilmi wal maarifa bi ci beneen kii bi mahad al cheikh Masamba li tarbiyati wa takwin bi ci des mooy mahad al xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya ak majlis mujamma cheikh ahmadul xadim. kon ñaari jongante yooyu mooy am ak ci diggante majalis yooyu ñoo koy doxal. kon suñu maam moo ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wii nga xamante ni wala waxtaan wu am njëriñ wii nga xam ne indil nga ñu ko di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fay la tànki yiw jéego yi nga indi yëpp temps bi nga fi def yëpp suñu borom def ko aw yiw fay la ko defal la ko fii misaani hasanaatikum ñi doon topp waxtaan wi it suñu borom kàttan na leen ñoom it ba lépp luñ digle ci teewlu lu baax rek wala ñu amee ko ca kon bismillah suñu fàllu naa
ok jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye ci modération bu am solo boobu di sant bu baax a baax sëñ Mamor di leen fàttali rek sëñ Mamor mi ngi doon wax ci la règle de la vente et de l'achat mu nekk saati jaay ak jënd mu indi ci lu am solo képp ku fi teew rek wala nga doon bàyyi xel waxtaan ci plateforme yi gis nga lim ci indi am na solo lool mi ngi koy waxtaan fi nga xam ne jamono da ko laaj comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek mu mel ni am na ay laaj yu fi wadd xam naa bariwul waaye yu jukki ci yu yem rek pour njëkkanteeg waxtu wi kii day laaj mu ne ki nga xam ne day business masalan nit wax ko na ko day jaay këram 1 million moom mu dem déclaré ko 2 millions kooku la moo def àtteem. waaw su fekkente ne boroom da ko wax ne ko man de 1 million laa ci soxla waaye boo ko mënee jaay lu ko ëpp baax na kon boo loolu mën naa nekk mën na koo jaayee mën naa dem déclarer lu ëpp li ko borom wax ndax moo ko jox moo ko wax loolu waaye su fekkee ne waxu ko nag su ko jaayee da ko war a wax ne nangam laa ko jaay ñu xaloon nu ca def waaye waru ko nëbbu nag waru ko nëbbu mën naa jaay ko 1 million nga jaay ko 2 millions wala 1 million 500 mu ne nëbbu ko téye loola lañ dañ ko def ba day mel sàcc lay doon kon war nga ko leeral ne kookat ñaa nga waxee nangam laa ko jaay ngeen seet ne ñu ca def ci loola. ok jërëjëf ci leer bi am solo yooyu kii bu dee day laaj mu ne ki nga xam ne day jënd deret ngir wér-gu-yaramam ndax lu dagan na. kii jënd deret wari su ko jaay ndax xam nga nee naa wax bokk na ci li mu koy léegi mooy deret xam nga hôpital yi ñaari dañ lay fay la dañ fay nga fay ma bu fekkee deret da ca aju loolu lépp da ca tàbbi ñoom xam nga dañuy maye deret xam nga deret duñ ko jënd xam nga léegi dañuy sàkku ne ku mën a may deret ñu jëm ñay kon jaayuñ la ko dañ la ko may yooyu dañ ko fa stocké ngir ëllëg koo xam ne dañ ko war a soy ñu soye ko ca waaye deret dafa bokk ci li ñu xaramal jaay ndax sobe la xam nga jaay sobe dañu ko xaramal lim naa ko léegi mooy wax ñu xaram bu fekkee dégg noo xam ne tudd naa ci deret tudd naa ci mbedd tudd naa ci bari bari deret sañu su ko jaay kon hôpital ñoom ñoo koy joxe te ñoom jaayuñ leen ko dañu leen koo may kon dañ koy joxe ngir ñu soy ci doomu aadama kon wëtu nekk lu ñu jaay. ok jërëjëf ci leeral yooyu. waaw faj la ba noppi fayu ko la nag dagan na moom. ok jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu xam naa ñu ngi ciy laaj mujj bi rek masala mu ne kii dafa nekk ci marché bi amul place waaye day def ne ku ñëw di jënd boo xamee ne ngay jënd mu bàyyi la benn bërëb dem lijjanti la marchandise mu ñëw jaay la ko. la ci xaaram nag mooy gëm loo ne la maa ko am te amu ko waaye su fekkee da nga amu ko waaye mën naa la koo jëndali nangam la jar dem jëndi ko doon da koy jënd tekki dara ñëw jaay la ko loolu dagan na waaye gëm loolu ne moo ko am te amu ko nag loolu rek moo ci xaaram. waaw def naa nuur lañ ko tudde xaw ma waaw waaye fekkee dafa amu waaye mën naa la ko wute nangam lay jar dem jënd ko ca commerçant bu koy jaay teg ca jaay la ko nga xam ne moom wut ca bénéfice loolu dagan na. waa kay jërëjëf ci tontu yu am solo yi xam naa mu mel ni pour njëkkante ak waxtu rek comme ni ko suñu Mbàkke waxee rek suba Moussa wax doon journée lay am fii ci daara ji kon ñu ngi sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a teew fi teewoon ak ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel waxtaan bi ci plateforme yi. xam naa dañuy talal loxo yi rek bu ko defee suñu Mamour ñaan ñu yëkkati jotaay ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf incha allah maa ngi tuub bu baax a baax maa ngi jégalu koor gi tamit xam maa jàpp comme ni ma ko wax maa ngi jégalu école bi nga xam ne moom lañ dara jaale woon waxtaan wi tey mu nekk institut Sam-Sam de Cheikh Salim Mbacké Ababacar suñu Oustaz Ababacar Fane war a wax ci seen tur xam naa dañ koy jox kàddu gi bu ko defee ñu doog yëkk jotaay bi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala di julli ci ab yonente muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi nuyu di siyaare tey ñaanal saaxibul fadila cheikh muhammadin il muntaxa ibni cheikh muhammadul basir suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér
di ñaanal ki nga xam ne moo jiite daara ji di daaray kaamil di Cheikh Moustapha Diatara ak mbooleem ñu fi xëy si ñu ngi leen di ñaanal ak dëgër, ñaanal leen itam bunt bi nga xam ne moom lañu tijj ngir yëkkati xam-xam ba tax ñuy taxawal ay muhaadara yoo xam ne dañ ci tànn ay thèmes yu ama am solo te bii ñu fekke tey bokk ci, waaye itam di gunge ay élèves ci sàkku xam-xam di leen ci soññ. ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def yàlla gën leen koo man loo. di nuyu itam suñ sëriñ bi ñu fekk ci jotaay bi muy sëñ Mamor ak kim dendaloon, di am mbégte bu baax ci tomb bi nga xam ne fekk nañ ko fi ak ci leeraayu waxtaan wi nga xam ne itam jëlee nañ ko fi, muy tomb boo xam ne bu ñu dëggoon ci marché yi fas yéene koo appliqué yaakaar naa dana bari ñu tëj seen magasin wala ñu tëj seen bitig dem jàngi ji ko ba ñëw comme ni ko Omar doon defee ca xilaafaam. muy tomb boo xam ne bu mat a jàngat la ci jamono fi mu toll, waaye bu mat a jàngat la itam ak jaay ak jënd fi mu toll léegi. ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Mamor di la ñaanal tawfiq. ginnaaw loolu comme ni ko sëñ bi waxee, dañuy def bu ñuy def benn muhaadara dalal benn école biñ dalal tey nag moo tudd Mahad Zamzam li Cheikh Salih Mbacké radiallahu anhu, nekk fële ca Sexaw ga. muy école boo xam ne bu ràññiku la ci ab taxawaay jàng ak jàngale. njàngam mu ngi tàmbalee ci le 8 mars 2014 ci lañu tàmbali ubbi école ba. ci marxala ibtidaaiya nag la yem, mu tàmbalee rawda ba ci safu sadis al ibtidaaiya. bam tàmbaleeg léegi li génne ca école boobu ŋàbbu seen diplôme shahada ibtidaaiya, mu wommat leen ñu yóbbuwaat leen ci beneen école lu mel ni mahad nuurul maarif li Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke fii ci Touba Daarul Mannaan. foofu la leen di orienté yóbbu leen fa ñu amee fa shahada i'dadiya muy BFEM. ñooñu itam ñoo leen di orienté yóbbuwaat leen foo xam ne danañ fa amee shahada baccalauréat, muy école boo xam ne école bu ràññeeku la ci wàllu jàng ak jàngale. ñu ràññeeku ci jàng ak jàngale itam nekk fa, ñenn ñi di taxawee arab ba, ñenn ñi di taxawee français ba. muy école boo xam ne day jël ñaari langue yi, muy langue arab ak langue français di ko jàngale. njàngale ko tam njàngale mu mucc ayib. njàngale mi muy def tam mooy programme bi nga xam ne moom la état Sénégal tër ne nañ ko jàngale, ci programme boobu la tënku. ci programme boobu la tënku. mu am ay jàngalekat yu xereñ, ñi féete ci arab ba bokk na ci al mudir oustaz alxaaji Fànne, moom mooy directeur boobu la école, waaye ànd ci ak Ami Sarr, moom it yaa sayda la, ak yaa sayda Kinne Jaw, ak yaa sayda Mariama Saane, ak yaa sayda Fatimatu Baar. ñii ñépp ay yaa sayda lañ yu nekk di tàggat xale ya, di leen wommat, waaye di leen yar ci diine ak njàngaleem Cheikhul Xadim radiallahu anhu. ci noonu it la amee ñuy taxawu wàllu français bi, ku ci mel ni monsieur Cheikh Guèye, moom itam ku amuk taxawaay la ci wàllu français bi, taxawaay bu am solo. kon école boobu nag moo tuddee boppam Zamzam. Zamzam moom ku ko xamul itam war nga koo dégg, ndax ñaar ya bu nit demee Makka bu ñëwee, sëriñ bi gën a duun bu muy àndaale mooy ndox moomu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne day faj bépp jàngoro bu dul jàngoro dee. day faj jàngoroy xol, day faj jàngoroy yaram, muy ndox mu tedd moomu ñu jël ko duppee ko li nga xamante ni mooy mahad ba.
waaye itam ñu barkelu ci sang bu tedd bi nga xam ne moo waxoon waxam ju rëy ja ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom li Cheikhul Xadim defoon ca mag ña muy Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu boroom Xelkom. ñu jël turu école bi turu mahad bi moom itam daaf ci turam ngir barkeem ngir yërmandeem ci xale yi waaye ngir mën ak yaram ci xale yi ngir taxawaayam bu am solo bi mu def ci alquran ak diine yàlla ji ñu jël école bi tam duppeeku ko muy Cheikh Saalihu Mbàkke école boo xam ne xam nañ njàngaleem xam nañ qualitéem waaye xam nañ ak yaram ak tarbiya bi nga xam ne mu ngi koy def ay dongaam. Oustaz Alhaji Fànne mooy mudir ba mu ngi gërëm ñëpp di gërëm oustaz yi nga xam ne ñëwoon nañ fi yëpp muy oustaz Mokhtar Fànne ak monsieur Camara di gërëmaat élèves yi di gërëm mbooleem parents de élèves yi yëpp di gërëm dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ fa nekkal kon ñu yemale kàddu gi foofu ndax waxtu wi jot na wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërëjëf Ababacar Fànne ci kàddu école bi nga xam ne moom nga indiwoon tey mu nekk école Zamzam de Cheikh Saalihu Mbàkke nekk fële ca Touba Seexawga ci directeur El Hadji Fànne comme ñu ngi taxawul rek ba suba jàmm comme bu njëkk ne wax julli xam naa ñu taalal loxo yi suñu maam moo def ñaan ñu yëkkat jotaay ba suba jàmm incha allah jërë ngeen jëf. شهر